mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimer ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimer tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. mi nga xam ne mooy aji wéet suñu borom mi nga xam ne lu mu amal lu ne dana ko jeexal di seede na yàlla suñu borom kenn la kuñ dul bokkaale kenn di seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam bokki jullit yi nañu ragal suñu borom bokki jullit yi nañu ragal yàlla ñu yëg ne Ramadan gan la goo xam ne wàccoon na fi nun waaye dafa mel ne jege na lool di delluwaat fa nga xam ne fa la bàyyi ko woon koo xam ne kii suñu borom baaxee na la nga doon ci jëf yu rafet santal yàlla te xam ne suñu borom dana la bégal waaye koo xam ne ki danga ci doon ñaawalit na nga tuub delluwaat sa borom tuub goo xam ne nii tuub gu sell la bokk jullit yi tabax ngeen seen dund ci njub ci weer wu màgg wii weer wu ñu barkeel wii njub googee weer wi day dem waaye dafay war a des nit ki dafa war di jub giiru dundam te itam nit ku am xel du tabax ba noppi di ko màbbu te nit bu tabaxee boppam ci istiqaama su wàccee yoonu istiqaama daat nay màbbu la mu tabaxoon def lu baax ba pare yàqaat ko bokk jullit yi suñu boroom goreel nañu ci safara nañu góorgóorlu ba bu ñu delluwaat di mooy yàlla walla di gàddu ay bàkkaar bokk jullit yi tàmmoon nañ di dem ci jàkka yi di naafila ji di dundal néegu yàlla yi ci topp yàlla di julli mbooloo di dem ci jumaa ja di dem ci naafila ya loolu dañ koo war a jokkale waaye waruñ koo bàyyi mukk nit warta dagg digganteem ak jàkka nit warta dagg digganteem ak julli ci mbooloo ndax loolu li muy andi mooy ab naafeq bu koor dikkee ngay góorgóorlu lool ci jaamu yàlla bu weeru koor jeexee nga daal di delluwaat ci sa bakkan delluwaat ci sa bànneex bokki jullit yi loolu musiba la tàmmaloon nañ suñu bopp di yëkkati ay sarax di yëkkati ay njekk ak i teraanga di ko jox suñu ay bokki jullit bokk yi loolu dañ ko war a wéyal suñu giiru dund bokk yi tàmmal nañ suñu bakkan woor ci weeru koor wi war nañoo continuer di bari lool lu ñuy woor ci bis yi nga xam ne bokkul ak weeru koor ndax loolu suñu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu koo jàngal am na ay bis yu màgg yu tedd yoo xam ne ni bëgg nañ ko koy woor ci at mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na koo xam ne ki woor nga weeru koor ba mu jeex nga toftal ci juróom benn fan ci weeru shawaal am nga tuyaabay ku woor jamono lépp am na yeneen bis yoo xam ne sopp nañ lool ko ko war ci at mi ndax bokk yi koor dafay laabal bakkan koor bokk yi dafay yokk ak wér koor bokkam dafay gën a am yaqin ci sa diggante ak sa boroom kon ab jullit war naa bari lu muy woor ci at mi ngir tàmmal bakkanam jaamu yàlla ngir tàggat bakkanam ci topp yàlla ngir tàggat bakkanam ci sori lépp loo xam ne nii ak moy la bokk yi weeru koor jege na di jeex waaye tegtalewul na nag ab jullit ay jëfam dafa war a jeex waaye jaamu yàlla dafay jaamu yàlla di jaamu yàlla ba dee di ñëw ci moom comme nit nga xamee ne dangay liggéey di liggéey ba dee ñëw ci yow kon jaamu yàlla nit ki du ko bàyyi nit nga xamee ne liggéey it ab jaam du ko bàyyi bokk jullit yi nag weeru koor bu fekkee ne jeex na am na luñ ci yoon loo xam ne jullit bu ne war na koo teel a bàyyi xel te mooy muurum koor mi nga xam ne dafay mottali manki yi nga xam ne xew na ci koor gi amaana yëg nga ko wala yëguloo ko
te it dafay laabal bakkanu aji woor ji. muurum koor dañ koy génneel mag di ko génneel gone di ko génneel góor di ko génneel jigéen ndax bokki jullit yi génnee muurum koor sant sa boroom la waaye it mottali say jëfi yiw la ci loo xam ne nii amaana manqué woon na te yëguloo ko. muurum koor dañ koy génnee buñ ne suba la ñuy wari bu jant bi sowee ñu ne weer wi feeñ na ñu ne suba la ñuy wari mën nga ko génnee ci guddi gi wala boog nga xaar ba fajar jot nga génne ko bala ngaa julli ji. bokk na ci li nga xam ne yoonal nañ ko bu koor gi jeexee ngay booy génnee jëm ci julleekaay ba wala bu fekkee ne fajar jot na nga bari la ay kàbbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar loolu nga taxoo ko ba ngay julli ji ba noppi ci julli gi ba dellu siwaat ci julli gi ngay di baril ay kàbbar. bokk na ci li nga xam ne yoonal nañ ko mooy ñaari rakka yi nga xam ne dañ koy julli ci bisu kori gi muy loo xam ne ni dafay mottali koor gi muy loo xam ne nii mooy caabi ji nga xam ne mooy tëj weer wi. kon jullit bu ne mbir yi war na ko bàyyi xel muy muurum koor war naa bàyyi xel di tudd yàlla ci bisu kori gi war naa bàyyi xel it julli ki nga xam ne danañ ko def insha allahu taala ci bisu kori gi bu fekkee ne nga xam ne jant bi fenk na. kon bis la boo xam ne nii bokki jullit yi feet la ñeel jullit ñi war nañ koo feetoo ci ragal yàlla war nañ koo feetoo ci xalaat suñu boroom war nañ koo feetoo maanaam ci tuub. kon yàlla nañ ko fekkee ak jàmm suñu boroom nangul ñu suñu koor nangul ñu suñuy jaamu nangul ñu suñuy jëf. allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.